dal len ak jam ci sunu njariñ tv fekkene gan nga ci sen bi ñu ngi lay ñaan nga abonné bës cloche de notification bi lool moy tax vidéo bu ñu duggal nga mën ko am ci saasi jeer ngeen jëf di daf ni ñu waxtaan ak yeen tuuti ubbi gamu gi waye borom gamu gaangi ni muy alhaji tafsir saaf de xamna nak waxtaan bi dana xawa doy war ndax gumbo du jommi te itam bir mi lu doy war la waxuma sax gumbo du jommi lima don bëgg wax moy jam du xoj buy ndax man dama yendo febar sang yaangi ni neewuñuma demb da nga dem jumaaja waxuñuma ko ci tusbar waxuñuma ko ci timit dañu xamni seen jam la rek ñu jog bay dem teunk ma jital kon xam nga lu doy war la waaw ba nopi nak xam nga raw na fu teunk la jital ñew rek préparé wo dara ñun la waxal lu doy war la kon nu ngeen ko gisé rek ngeen jappé ko non e waxtaan wi nak ala kulli halin ni rek lañ koy mëna def da ñuy xamni no ngi ci neegu yalla ay jami yalla lañu kenn ku nek sa kilif teef sa kaddu ñor na la ci tabarak wa taala nak bimu lotissé l'islam alquran la ko borno waxna ci ñun ci ben aye waaw sayyid malik waxna ko ci ben téréem muni dem nañ ci ba jamono bo xamni kana nasu la yu'arrimuna illa ma haramahu al-muluk la ma haramahu allah neena legi li gouvernement yi teural mom la nit yi ragal waaw mbedd yaangi ni kenn ku ci nek sa keur lu mu xat xat do dépenser ben mètre parce que bañ nga tabax ba nopi service topo ñew tok muni man nak ma bindi nit ñi xalaat l'islam yoni ko sayyiduna muhammad diine di lenn lu joge ci kenn jëm ci ñen muni waye nak ah wala wi waqtu la nafa bi zulmihim waaw ke suratul nali bima kasabo ci suratul fatih muni kon mbedd mo jaar da nga fekk nit ñi teud ah muni ndaxam day dama denir lu yu wax irum ila ajal musamma law sidi abou bakr radiyallahu anhu dana wax ni halim bobu manef nako firé aji lewet waye denir lo gëna wër ci bir lolu nak kon goor gi nga xamni mo tabaxone juma ji enu ji de ko 1902 amna kenn ci mag ñi nga xamni ñom duñu wax muk muk lu am neena ñu sheikh alhadji malik radiyallahu anhu sama wajur la muni kérok bi mawdu yi enu gi re juma ji muni suratu yasin la tari sama bay suratu yasin def ko rak'atayn daf ko jang ba mu xaj mu seug waye gis nga ni juma ji ba legi setan 1902 ba legi amul fisil nga xamni sayyid alhadji malik ndem ban la tabax and ak yalla ci sincérité andul ak mom ci sentiment ba bang bi ban bi du fi jog mukk lo rek doyna sayyid alhadji malik sayyid alhadji malik momu nak jaadu na seuk fi mu nenu xam moy kan sayyid alhadji malik radiyallahu ta'ala anhu sang bobu mi ngi gané aduna dekk bu ñuy wax gaaya sayyid alhadji malik ihdilahu wa aqrabu li taqwaakum manu mu wo mak ñi nga xamni dañoo dëkk gaaya di ay mukallaf dara jotagu len li ñi wax naak dalagu len mawdo kallaf ci seen karam mu len waaw gannaaw dëkk bi amul état civil ma ngi len di laaj yeen ñima gané aduna fi ndax amna xew xew bu daalé sama ñew aduna wala mu bañ ko sori ñi ni ko bis bi naar yi fétalanté ak fédar ba fi yor yor bobu ci kër alfa yi mayor radiyallahu anhu mawdo ni tak ci natale 1274 ci hijrata nabi wi mawdo bindul bis bindul wer tuwabi ko bind motax man sumay wax histoire bi li mawdo fi mawdo jaar rek lay jaar 1274 sayyid alhaji malik radiyallahu ta'ala anhu bobu dekk la gané aduna radiyallahu ta'ala anhu mawdo 1873 bobu 18 ans la am mak gi neena ñu ci la nek professeur complet xamni gumba du jommi mu jël tariikha cheikh sidi ahmed tidiane yi sherif bi bolé ko di professeur bu raw ci réew mi barki demb sax deg na amal sey lim ay muqaddam 40 muqaddam mais mawdo passé na lolu tay muqaddam yi mu lim ci deuxième catégorie sidi ahmed lañu dajel ñu ci bari ci laj malik kay boy lim ay muqaddamam waaw ñe bok ci première catégorie sama bay ci la mama laj mor ko jé ci la
Alhaji Mor Amina Cisse ci la Serigne Mor Binta Cisse ci la goor gi Abdou Cisse ci la mais goor gi Amad Cisse kay Sidi Ahmed la dajel waaw sunu mam ju bax je jur ñi ci la bok mam Idiman Saxo nga joge fi nak ah Mor Ante Kebe doomu bajjanu Seydil Haji Malik la mo jur Seyd Lamine Kebe mi Mam Mor Binta ci la Sey Aliyin ba ci la Alhaji Abdou Salam lo ci la Sey Samba Ngoti lo ci la Mor Yassine ci la han Alhaji Samba Ngoti lo ci la Alhaji Abdou Salam lo bu ñeey ci la han Alhaji Abdou Khadir Diatch Aynou Madine ci la Gor gui Baragay ci nayo be ci la Mam Malik Sar ci la mi Mamou Sang bi dox waaw dama koy gattal fofu waye Maodo ba bir fouta nak ba bir sanum ba lepp ñoñu ñuy muqaddam yu mak yi nga xamni sama baye daf ñu daan wax muni goor ji Alhaji Rawan radiyallahu anhu muni kërëm da andale ñew ci Maodo waye muni ki leen jetti won ci mak nga xamni Maodo doom baye la ko magge moy goor galaaj morfu radiyallahu anhu Seyd Alhaji Malik e commencé jangale bolé kok di joxé tariikh Cheikh Seyd Ahmed Tidiane balamay dik ci Maodo dama leen di wax kon tariikha bi fan la tariikha Cheikh Seyd Ahmed Tidiane Cherif yent yalla Muhammad sallallahu alaihi wasallam gor gi neena ci tere bi gor gi beug jang muni awladuhu bi ittifaqin sittatun wa ala al-asahi sayun faqaddim khatiman bihim waye yonent bi domam yi ken masoru ci yu gor yi yu jigen yi nak roqaya ak ummu kulsum Fatima ak Zainab wa Fatimun ummu kulsum fa khairu banatihi ño gën ci domi rasulullah Fatima nak laha Zainab mom mo jël premier mom rek la yent yalla Muhammad bayyi ci fil direct bu rocc ko ci Mustafa Fatima bint rasul jur asan ak Usaynu waw jan gu neew dana waral barke ayent yalla Muhammad moko wax neena khairu nisaayi ki ci gëna yaakaare barke moy ki ci gëna foytu mu gën ci yomb cyan ca ka yalla dogal mu jot Fatima bint Rasul sahaba yi xamone nañu wëreur ba ci mom bañu ñëkëlenté ko kenn ku ci ne bëgg nga waaw xira wax nañu sax ni wax deug yalla ci bokk ñiko doon bëgg ñepp lañu dello waye ki ko yalla dogal ci mom sax mom da gënon na tamod bayu Aliyu bayu Rasulullah bokk nday ak bayu Sidi Hadji Malik netali na sey bamune inal batula bi wahyin kana zawajaha ghayrul wara waaw yent yalla Muhammad yalla mo wahyu Jibril seylo sayyidatuna Fatima bint Rasul ñune Maodo kan la ko sante mu def sey bi muni sayyiduna Muhammad kan la wax mu denk ko ko muni Ali ibn Abi Talib mi nga xamni karamallahu wajho kanam ga masula djublu mu kefa waaw dafa massa rek dajje ñu yoni Mustafa bu ndayam masan dem ci xerem ya day taxaw ni kod taxaw nanguula djublu xerem yi khairul wara tokay noni ñi ni Maodo bobu ndu soxna ci tollu muni waqat hawat zannatan jayban wa khamsata asrin wa nitfan amimin afdalaj waaw teunk la neena fukki at ak juroomi wer fukki fan ak juroom min baadi ma radda siddiqan kafa umar wal aythu ma hadha illa dirha bobu bop mu xex rek la gañ la muni wasaka fi sanati ya sani sani min ijratil badi ca ñaari at ca gaday ga ca madinatul munawwara ci la sey bi am waye cyan gogale fatima nangu la yalla def waw fa tabarakal asanul khaliqin mo waral dawairul wasifa yeb ci mon mo jur asan ak jur huzayru waye itam mber mama fofa la commencé deug la sayyiday sababi ahlil jannati ñoy sangu wax mbane aljana waye mustafa neena jak asan ni inna ibni hasa sayyidu la'alla an yatli'a bayna fi'atayn 'azimatayn waaw motax mu fab khilafa gi jebal ko muhawiya ibn abi sufyan taxul mu mutti ci mustafa maam waxone du ci mutti kon fatabarakallahu cyan gu neew ha dom ju barkel jallo waaw ñom ñaar ñom la fatima bint rasul bay cyan goge mo waral dawairul wasifa yi mo waral tabale yi tegg fi ba baghdad ki mo jur cheikh sidi ahmed tidiane useynu mo jur sayyid abdul khadir jilani radiyallahu anhu Alhaji Malik tan ko Maodo nak dila yem ci Seyd Alhaji Malik societe biñu koy wote la Maodo ñeuka dal
waaw defar kifayatul ratib ina téré bo xamné bi bim koy bind yeb la né ci kërru diiné yeb kenn ku né mu contrôler lé ba xam lan nga nek muni bëgg na ma bind té bëgguma bind ci jaxaan waaw ma ngi bëgg netti rek lu ci mawdo wax rek nga xam dal sa bop lu jafé la silaj malik muni laqat ala al amru illa man yakunu muridan khat yadda isayqu khat muni mbir mi delu na ba ko xamni ki mato talubi ngay wote ci riñ waaw way yaqir bil juhali wad dalali min ja'alatihi wad dalalatihi mawdani hirsan lin tizari sikrihi wa kasratu muridi wa surati muni lolu waxat jaadu asasanul atim wa sanaul jasim neena moy yobbu dine ci luhbatu sifyani wad dikatu saytani muni atayata warisono bañuy dolante dine ji legi kulama mata ahadun min al asyaq muni kano yutlisona ibnahu te gumbadu jombi ku de ci serign ci rek ñu fab dom ja tek aliman kana sakhiran kana aw kabiran aliman kana aw jahilan ne mbatañ yi nga xamni dencé luñu ko mawdo ci dencé luñu ko serign bay ko am xaliss rek lañ ko dencé muni ñu ñaw ko ñaw bu rafet wadde ko ko way tabarakona bihi ne diko ray di dem neena fofu la diine ji toll mawdani fa atihi musibatun muni musiba ngok muni lahalla atihi tariqata muni lahalla atihi tariqat nelon yon wi mak wan darasat asaraha muni jeexita yon wa sax bagn fa nekati bala nuy dem ci ki nga xamni han ken yilifu ko ambadu sankalu ken te du weddi mukk batam ci alquran billahi de ci yalla du weddi alquran kep kuy top serign bu wutek alquran alkunga yalla du weddi alquran mukk ci laj malik muni wa fi ruhil arwab ma nafuhu degal mawdo muni fa ala manu tuliya bil mashiqati muni li war kuñu natto di la tudde serign mawdo ni anafaru fi ahwali nafsihi naset mbiri bopam muni in alima bi nafsihi al ittisaf bil ilmi wal amal kama bayana silaj mali muni damu wa man ahabbahu kuko sop min al muslimina wan nasaa lahu wala bi rek ci deug fa ñu jëm deug fa neex de muni wa in lam yakuna aliman wala amilan ala malik ni bu xamul te gumbadu jommi neena bu mu bo sant rek neena wajjaba alayhi tahsilul ilmi nadem jangi li yaslima min wabadiha yawm al qiyamah ngir mu mucc ci musibam wote lo doon te ecole bu ne amna examen araj amna examen muni fa innal ja'ila wal fatiha ba'idan min allah muni ki samp ku nango mu nakhla ak ki nga xamni ci sentiment lay dund wolul yalla ci wërseuk mu dila wutal ay nit ku nango ñu nakhla mu indi joxla waaw sama bay radiyallahu anhu dafa ni mom de liko jaaxal silaj malik namu mëna amé ñaari nit fi sama bay ko wax muni namu mëna amé ñaar né def mawda ñaar sax war ko gëm ñu ni lutax sama papa muni waaw rew bo xamni so yoré gafak ak sen def ko pass passi fen bamu fess di wut ko nax muni mbedd mo dox di nga gis ku yor gafaka def ko pass passi wurus bamu fess di wut ku ko nax sama papa muni feek nanguwo kon feek nanguwo ko nax dula jox mbut ku koy nax rek la ko ma muni fa inal ja'ila mawduni wal fasiha ha ba'idani min allah muni fa kayfa yuqribani khayri ma muni mawduni waw lo senul nang koy jogani ken muni wa in kana al amru hakatha asmali muni wa fama badu ko way bil amri wa mbir mi allasi kunna fihi fil kharni rabi mustafa amna ren 14 sekal 14 ans mak midin mawdani lan fama badu ko bil kharni lasi kunna nam ñu ni wa muni fil qutri lasi ci tundu wi ñi wax senegal muni badu alil islam yanki hona aksara min 40 ñañu fay tuddé kilifay diina da nañu denc lopu ñenti bor te julli du passé ñenti rak mukk wa bo joge min rabiati ila al khamisati julli rubai ya ñu sabbal la nga bañ fatratu ko batti wa motax nak ras bu rasulullah juddu fokk ñu rek lek duñu ko def rek ni ay teunga ki beuy ci bir gettu gi rek pal radio fa bek tekki sa lox bu ras mustafa du ci juddu motax ki julli lañu ñëk rek len nan la wara juddu ba taxaw ci kanam ko xamni ki da ngay motali sa personnalité te mëna to def luko jariñ alhaj malik muni ha wasalika siyadatu degal mawdu muni min qasa'is muhammadin sallallahu alaihi wasallam wow exceptionnel muni la yusarikuhu ahadu bokali wuko ken muni yalla nak wa inni la ghafarun liman taba yalla bimu beugé mbir yi doy war torop la fab bopam forsam tek feni wama ana bi zalami lil abi alquran da la fi tek regal ma wa inni la ghafarun liman taba kuma togn ma djegal li dox sa digante ak mantour mbay nak lu ngeen jégué yo su la ko mantour jégalé awma droit dugg ci
wakana siyadatu min khasais muhammad la yusarikuhu ahadun yent yalla muhammad yalla may ko ko mu dem ba denc neuf jigen ni xarna fi buyotiku na ba nopi di rawandike seni droit ci ganna buñu defé sen dawar ganna buñu defé sen dawar sen neeg lañu ton wa serigne bi barki dembu sante nama ben conférence ñu ni rôle de la femme dans l'islam mané man nañ ko retraiter ci sentiment mais sincérité ken mënu ko ci wa mané sincérité ken mënu ko ci ndax wa xarna fi buyotiku na wal yadribna bi khumurina ala jiyubina wala yujinatina tawna ila li buwlatina aw abaina aw abai buwlatina aw abnaina aw abnai buwlatina aw ikhwanina aw bani ikhwanina aw bani akhawatina aw nisaina aw ma wala yadribna bi arjulina li yuhlama ma yukhfina min sinatina wa tubu ila allah jami'a waye nak pass pass bi nga xamni monu fi indi ci tante bi nu wër seigne babakar di wax diine mani len sentiment bobu ñepp yermane yalla ya nako ndax amul ku fi jabar indi amul ku fi ndaw indi nun ñepp ken xolum ken diine nu fi indi waye nak bu fekente ni nga xamni nak ci saint jibril telephone kay dañ la neen fatu len ci neegi nuyu wax ngeen di deg deug la wala deug yent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mawdo neena mu dem manula gaddu bakaru ken alim allah ma fi qulubihin mu xam nak li ci xolu jigen ni mu ne ah man kat bakkar bu dox sama dig ak nit la meuna balé mustapha li malako mayon waya kay jigen ni kat xarna fi bu yotikuna ba nopi di rawandike sen droit ci gannaaw buñu defé sen dawar ya ayyuhan nabi kulli aswajika in kuntuna turidna alhayata dunya wa zinataha fata'alaina ummatikuna wa usrikuna zara'an jamil wa in kuntuna turidna allaha wa rasulahu wa dara al-akhirata fa inna allaha ahadda lil muhsinati minkunna ajran 'azim deg nañu arab kom rasulullah yonent bi wo len jang aya bi ñu ne ko ya nisa nabi lasuna ka adima nisa bu ñu joge ci saka naw rek comme les so dañuy def ci ci mars bi degi dal bal na na lol lepp te nek ci sa gannaaw yalla ni mustafa la yahilu lak nisa min ba'du wala an tabaddala bihin min aswajin wala wa a'jabaka uthnun illa ma malakat yaminuka wa kana allahu ala kulli shay'in raqiban waaw comme sax dana ci dugalat yepp ko ni sama bay neena sama mam neena lepp lu war waccel waye luñu lepp da ko nañu hadis yonent bi wala fi ñu ni fook jabari jambur mo bon waye nop nopi yana torop yana yent yalla muhammad la koy yalla ni doto nek candidat ci ben jigen ben donte le alaji mbay gem na yalla wolu rasulullah parce que gem ak wolu bokul nit kenn duko gem dañ koy wolu ñu ni fook jabari jambur mo bon waye ñu ni la bëgg lo xamni ñëmé woko wax yaana ndem rent yalla muhammad la ko ni doto nek candidat ci ben jigen donte alaji mbay yarna domam ci diine ba nga gis ko melawon neex la kaw ak suuf nga ni ki buñu ma arrêté wu don dana ko bolé ci ñimay denc ci mu ni doto bëgg gi ci taxol nga koy wax yalla mustafa lay waxal koy dara ila ma malakat yaminuka wa kana allah ala kulli shay'in raqib jigen ñi tan yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mu arrêté ko fofu ba nopi ni jigen ñi man yaati min ko nabi sa'isati nak yudaf la al'azab di fayn wa kana thalik ala la yasir ci bir lolu fa tabarakallah shaykh al-haj malik radiyallahu anhu nga gis ni kuñ ci lajati mawdo kan moy mawdo kuñ ci lajati kan moy mawdo ne limu dund moy allah Allah moy ismu saati mom la alhaj malik dund ci alhaj mbay Allah dik na ci alquran 2697 bi rafi wa dami bi dami wal kasri wal fa 2697 qul lillahi al-masriq wal maghrib fa ayna ma tuwallu fa sama wajhu allahi inna allaha wasi'un 'alim alam tara ila allatheena kharaju min diyarihim ulufun 'adara al-maut fa qala lahum allah mautu suma ahya'u mu inna allah wa qatilu fi sabilillahi wa ahlamu an allah man allathe yukhridu allah qadra wa in yatafarraqa yughni allah kullan min sa'ati wa kana allah wasi'an hakiman wallahi walillahi ma fi samawati wal ard wa laqad wasayna allatheena utul alkitaba min qablikum wa iyyakum lan itaqula billahi in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wal ard wa kana allah ghaniyan 'abid wa lillahi ma fi samawati wal ardi wa kafa billahi wakilan sa'ida allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-'aziz al-hakim inna ad-din 'inda allah al-islam
billahi wa man lam yahkum bima anzala Allahu ulaikumul kafirun layla yakuna lin nasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu asisan hakim lakin Allahu yasaru bima anzala ilayhi anzala bi almi wal malaikatu yasaduna wa kafa billahi shahida kuñ ci lajete kuy Alhaji Malik nangani Alhaji Malik Alhaji Malik Alhaji Malik moy limu dug Alhaji Malik moy alquran sayyidatna Aisha dañ ko taj ndiko lan moy jikko rasulullah yow ni Abou Bakar Sadiq Sabay altine la Mustafa juddu mu juddu talata mu juddu rakki gam 18 ans la am Mustafa am 20 ans mu gis ko kole ndax qualité bañu am 40 ans ñu wo Mustafa yalla posé ko l'islam yoni ko ko mu wacc ci fofu di premier ba Abou Bakar di déssé mu and ak mom bañu am 5300 ki am 51 ans way yobuna 32000 francs argent de poche xaroko ñaari gele ñu dox juroom ñaari fa ñew masjidu Quba altina talata alarba alkhamis aljuma mu genn la da bani salim alalina fi mi'atin ya fawsu indaranuna awadimi kuri bi ni ko julli juma jeguno ni nit ñi ci bopam man Alhaji Mbaye lima gën jaaxal moy sétal junni at ak ñent témere fukki at ak ñent semaine bu ne aljuma dana ñew ñaar yoon waye kenn wéranteegul aljuma ñew ñu ni demb la ñi ni tay la ñi ni suba la amugo waaw dañuy bari bari Sénégal man nga ci wone 1000 grammes une heure de temps gamu gi fi ne dañ koy publicité ba gamu gi jeex magal gi barki dembu la jeex makka dañ koy publicité ba dar ñaraw yoñu waye xam nga 1000 grammes té une heure de temps kep kenn ku ne rasoul 1000 personnes kenn jotul convocation ne dembu li ëlëg la vendredi wala tay la vendredi sa xetu tariixa xéñu fa sa xetu sëriñ xéñu fa amul fuñuy dem amul fuñuy tok tidiane yi tok wala mouride yi tok deug deug lolu moy l'islam waaw sey Alhaji Malik nak radiyallahu ta'ala anhu ci bir lolu muni jigen ñi nak man yaati min ko nabi faaysatin tok leen xam nga aisha bobo aisha ci 9 ans la ko yont yalla muhammad yob madinatul munawwar 10 ans rek la sey ak mom diina dafa metti aisha dunna 63 ans ci neeg bi yent yalla muhammad faato kérok lañ ko ko genné waaw dañu def suñu wajur wi barki dem yent yalla muhammad dafa tok waaw laqad anzalna ilaykum kitaban sikrukum fi afala taqiluna mu tok ben bis sahaba yi ñepp ñew di nuyu sallallahu alayhi wasallam ñu ne yo xof tok ba fess muni marhaban bikum afasakum la waraakum ñu tok worku suma damiyat ay naw rango yi soti suma nafara ilayhim fa damiyat ay naw ñu ne ko lu dan muni laqad danal firaq wa anal munqalib ki nga xamne amul kilif allah lati khalaqakum nena la allah matna watu allah lati khalaqakum suma rasakhakum suma yumitukum suma yuhyikum al min furakaikum man yafaru min tarikum min sayyid muni man rek am katunu bindi nit ñi di jox ñepp te duma laaj kenn ray ñepp te duma fi ba kenn dekkal leen ñom ñepp ñu dé composé wu nekkatu ma composé leen ñom ñepp taxawal leen ci sama kanam jerejeuf cheikh alhaji malik radiyallahu ta'ala anhu jeul tariqa cheikh sidi ahmed tidiane sharif bi mawdo muni mag ni net li muni bi mu defé farto neuf ci fepp xam xam ba am ko mu set nak jandara lay defé tarbiyam mu dik fek dara jo xamne ji yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam deug moy kilifa ki mu tek ci dara ji university bi muy jangale moy cheikh sidi ahmed tidiane sharif mu gis professeur ya ca genn ngeen xam ko yeen ñep ma xam ko da fay guddi xam ngeen ali ibn arasim barada nga ci ibrahim rayahi ma nga ci muhammad kansusi borom saibu buhiyat mustafid ma nga ci cheikh alhaji omar lufuti radiyallahu ta'ala anhu ma nga ci waaw bañu bari lol mawdo ne muni mustatah lu ca ndax gis na ni ñooñu amna ciir ci yalla amin wo xamni wi su ko amé té ka da leen wax leen billahi la ilaha illa huwa alhaji malik ci ñaar rek la xat ci ñoom ganaw seen ganaw gis nga xala yaang koy woy big dafa ni bi yaram bi tagge deug dafa ni fa ya hayyu ya qayyum ya allah rabbana billahi ilayka tawassalna bi khairil bariyyah ya qayyum ya allah rabbana
ilayka tawassalna bi khairil bariyati washaffi'u fina fil liqa'i wa kulluna siwa al-hibbi mawsufun bi ru'bin wa rahbati bi adama idris ya wa hudin wa yunus ولوط ونوح ثم حاب بخلتي وداود يعقوب يا سليمان يوسف وإسحاق إسماعيل إلياس جندي وموسى وهارون وأيوب واليسع سيدي مالك موحني يا الله محمد دواي ترك ألوفا من الصحابة waye ma samina ahadan min as-sahabati fi ridalika fi ayati wala ba'da mamat lolou yalla may mustafa ak sa sonal musul gis kenn jurom ñen fi wayale ko yalla yam lo nga fekk ko te neena ko ko wéfo mo mustafa bi ngum may mawdu ni kon lakafa ay ban waqti la ta'alimi mune doyna ci jam jubane ci bir islam ak ñak tekil ak ko meena don sif bu ñu fi tegal rasulullahi khassatan law min doyi mu'minin nga dem to khassatan do min doy mom motax juroom ben fukiat ak juroom ben la am kuñ ci lajati mawdo neel mawdo moy allah mom do dund gis lo ret gi yaakaaron naani waxna ko sama yeey ci dakar samedi gi ñu julle gi ñu xami bi mu delu seela julli man ko gor gi yeguloni bu fekkonte ni tay gi dana ñu jëfëndiko lu ñuy wuté mbolo wala ñu diko wuté xaaliss amna lu ren occasion bu reuy man ko sama bay neena sayyidul haji malik radiyallahu anhu diggi tabaski di talata la fi jogé man nak bama juddo ba tay mang ko gis ren la gis wéru feñ altiné ba sét di digi tabaski di talat waaw anniversaire la bo xamni mané fone ci def lu né talata waaw sama bay néna mawdo digi tabaski ben fonu digi tabaski waaw momako wax munima seigne mor bin tassi 25 munima ñaar fukki fan ak juroom ci tam xarit di bisut alarba motax rawante wuñu at ñaar fukki fan ak juroom di tam xarit neena ci la faatu muni bañ ca tege wer yoyu han ben panu diggi tabaski di talata samaam dem ci tusba gor gi muni la kafa ay ban waqilata adabin sis bu yalla ni beral na ko rasulullah qasatan do min doy mumin mota juroom ben fukki at ak juroom ben la dundu silaj malik amna prof porate bu daynaka mam roqay njay mam safiyatu ñang mam yasin mam anta radiyallahu ta'ala anhuna mawdo yalla dogal na ken fatuul ci loxom takaliku wul ak ken waaw xam na mawlaj malik mo sel motama na laj malik ci ñaar rek la xat ci sen gannaaw yent yalla muhammad ak cheikh tiyan parce que al hadji mbay yalla du fay faveur jeuf lay fay allo yaako yalla du fay faveur jeuf lay fay waaw innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatun way waxul ga juddo fen innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudihu ajra man ahsana amalan waaw motax jabar du passé ñenti gor ku fa defit def nga lula neex al-quran téréné ko totalement yonent bi ndem mom lañu arité gën kenen alhaji malik neena yalla du ubbil kenn muni mawdo bo demé ci kifaya turakhidina waxna ko muni waaw han muni bu fekkon ni yalla dana ubbil kenn ben fursa pour nga man ko moy rek tax mudi la jox khas bi muni du jar mu nan yent yalla muhammad suma jaalnaka ala bari'ati min al-amri fattabi'a wa la tattabi'a wa allati la ya'lamun innahum la yukhnu anka min allahi shay'an te gis nga nit sendu adressam jeufam rek kay moy adressam jeufi ci laj may lañu netli fi muné yegulone allah haji mbay ñaar man nañu juddo ci sa kër sa ben soxna jur len ñu séxo juddo ndo wenn waxtu ben bis nga tudde ki fatima Muhammad waye buñu kalafé ba taxaw ci buntu kër gi def ci lu bour di bañ bu bour yabalé ndaw bu ñëwé ki def rek lay jël bu malakal mawti ñëwé ki rep rek lay jël buñu ko yobbo ci buntu jakka jakka nga gëna yaakar ak basajam bu rafet ci bu ñëwé ci gannaaw lay taw neew amul yiliban kenn ñëmé wu la dox digënté neew yalla ci gannaaw ngay taxaw rek nana allah gannaaw rek lay allahuma rek ci gannaaw ngay taxaw allahumma inna wa abduka wa abdika waye sama tarube ma koy dugal aljana wax la rek waw yalla nu yalla tek ci yoon wi nga xamni yeurma dem xajna ci innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaws sayyid al-haj malik la la ni yent yalla muhammad
mom mission dalewul fenn yamul fenn cheikh sayyid ahmed tidiane cherif gannaaw rasulullah al anbiya wal mursalon dem ñepp xeexaleen raw kana sayyidul awliya kama kana jaddu sayyidul anbiya wal mursalin allo yappa allo yappa Raja Abdullah Sis aqamahullah mu jité fi juma andak banamar cheikh seydou nourou seydi mohammedul abib sidi ahmed tidiane ki fanan keur gu mak ki fanan daraja ñu yem lol julli serigne bi khalifa bi ñu nopi ñu dem adra ci wetu seydi malik ñom ñep ñu ngi tok ñu nopi banamar jité timis ñu nopi mu ne nañ ko wasifal wasifa senegal ba jakka ji bëgg xédé ko ñu nopi mu ne alhaji abdul aziz jitel ge ñu nopi mu ne ko waxtan ci takkab raja abdul aziz ni tepper waxtuuti ni ko nak no ngi beral alhaji malik sukrul wasaiti wajib ndax fi li fi xew moy bo tibé ci talu jambur ba safar tafara tak nga du moyu diine ji nak sama mom ko ad-dinu li wahdi fala yatlub bihi khayra samih maqalahu faltantabi diine ji sama mako mom muy sey yalla ko mom yoni ko sama mam sayyidul wujud musatlo samam cheikh sayyid ahmed tidiane cherif muy sayyidul awliya kama kana jaddo sayyidul anbiya sayyid aji malik japp tariikha bi leggey sayyid banamar niko sayyid laj abdullah si muniko yegulooni leggeyu cheikh sayyid ahmed tidiane sayyidul haji malik ci bir afrique danu koy poukarewo muniko depuis 47 la fi sayyid tayit ndeka ñew fekk fi sayyid abou bakkar si mu bolé ko sayyid laji mantour mu jele fi 7 millions muniko boba ak legi sitou yow sa khilaf kero wax na ko ndiko yow alhaji abdul aziz fa khilafa yam ñi la xam seeni tank dana fi neew ndax mayu alhaji malik bar sax la jëm waye limu la jaral ko la ko jaral dana doy war muniko waye nak sa bay yalla fay nako ndax neena ko cheikh sidi ahmed tidiane jabot na kenn ku ci nek ñew nga fi kenn ku ci nek problème njabot bala yëkëti ba nga ñew senegal ni bu mako amé muniko dañ la tacc benum nek nga am fukam muniko nak defu ko ci deratu cheikh tidiane mom yalla defuko ci sa ben muhaddam mu cheikh tidiane kenn ben muhaddam cheikh sidi ahmed tidiane bu atane jabotu cheikh sidi ahmed tidiane budul sidi laj malik cheikh amuko fenn waaw ku dem nak bañu ni la nak li fi cheikh baye yow rek ko atane xam nga sidi laj malik mayam reyna waaw laj malik mu dem ci lolu di jangale di joxe tariika bi ba 1889 di 1307 ci gaday rasulullah laj malik joge fi bofa afrique sept territoires yi gouverneur general kwafe ñent tiadjma Raj Malik kous ba dem mak waaw ni kamil iya ilahiya ya rahmanu hajjatana wa qallisana bi jay safil ikami an riyai wa an ujbin wa an kibarin bal naqiyan sayrana an sa'iri tu'am si laj malik delu su walbati ku dundat fan wéré at ak ñett muy allah si alaj malik si laj malik moy allah borom bi sédé jëfi alaj malik borom bi doxin walaj malik yalla ko ñëk sédé borom bi ni tata jafa junubuhum anil madajihi yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa yumarasaqnam yunfiqun fala ta'lamu nafsun person la yalla ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jasan bima kanu yamalun yalla ni nga xamni 5h di matin day jip ñu fab li ñuy sango won tek nelaw neex lol ñu gaday na yonenti bi gaday won makka jëm medina di wuti yalla ñomit ñu gaday lali gaday titre foncier yi gaday auto yi gaday njaboti dem ci neegi yalla ya wala ñu tok ci seeni neeg di tuddu yalla ba fajar tok tabari armali joxante ko muni buñu selmale def ben malan wërante kenn ku ne sajjadi sa qibla morom ñu ne astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa la yul qayyum xam nga lu muy firi atlubu minallahi hajisan ma bayni wa bayna uqubati yalla yalla nak mo musal ci lepp luy waral ma dem ci giriba and ak ndoxi batin yu set wecc gayangi bafuri gayangi bank ndax mustafaay buntu bi suñu sété wécc ba mëna taxaw ci buntu rasulullah ni allahumma salli ala sayyidina muhammad il fati lima khuliqa xam nga moy lan wa kana muhtajiban min qablu fi ujubin yusabbi la afiya kullu ijabin aqamal batru yalla dafa fab leeru yent yalla muhammad yalla dafa fab leeru yent yalla muhammad xaj ko ci leeru bopam bind ci arwahu bani adam yeb sos len ci fukki kiray ak ñaar fukki kiray bu jëk bi fukki jooni at ak ñaar fukki jooni at ak ben fukki jooni at juroom ñent jooni juroom ñet jooni juroom ñaari jooni juroom ben jooni juroomi jooni ñent jooni ñet jooni ñaari jooni ben jooni mu fab ko ñuux ci adam jaar ci fukki geej waxatiun afran bi ya an bi asabahan jami'an bi natran wu ko ci adama
خلقك من نفس واحدة وخلق من زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون جن دفال كوكو جبر مو نتي غناو مول باتيكو ديف روتال تي خلوم ادمه دنت مول باتيكو خول سخناتي ييكاتي لخوم جبريل او نيكو وري كلي مخطوبه الصباح مني وما صباح واني نكو صلي على المصطفى سو تاريخ برينا لول واو تيكات مامورات تيكبي مي ني تودون في نانا تبان لمن خلي كو سي جاب تاريخ بي بوكو بايال كو دي تبان لمن ترك تجانا منتقدا لاهله ويله ويا خسر من قانا بالله بالله لا ينجيه ملجاه خدا من النار بل قد قاد النيران تاريخ الشيخ متيان كوكو جاب كل من لانا بوكو باي رك ديم سافا tariikha yep deug la nak tariikha bu len neex japp len waye ku ci japp tariikha cheikh bayiko safara nga jëm de lo gëna dundu gëna torox mayma tuti deug la de baxna tuti sey laaj malik mu yalla moko sédé fofu mu ni ñooñu ñu def l'istighfar basset dik ci buntu yonent bi allahumma salli ala sayidina muhammad الفاتي لما أولق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق مصطفى غورو بلن جون نيب تيك تي ادرس الالهي ني لا اله الا الله ارس دو ينغو موك لودول ني لا اله الا الله فيك يالا غارانتي وول ارس ني كيما تود ها كيما تود جوخناكو ولا نيما تود حديث القصيه باغي ني ديغال واو مجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتدارسون كتابه او يقرؤون الكتاب او يذكرون اسم الله اك لا تا تيغو ييب fa tabarakallah asanu khaliqin bu ko defé ah ñu bolé lé nak imnu national bobulé ah salatan tu'arifuna biha iyyahu yegulo ni alaji bay kel tulagul ba fa pako dobb ci sey beut waaw nit ñi ñëmé nañu bayyi julli némé nañu jëndé yalla nit yalla ni sëriñ bi ma gëna doy ci yalla wa jawratul kamal kel doful sidi abubakar si radiyallahu anhu nit mas ben nit ma sako la ci kilifa yi ci rew bi jigen ju dëkk fi ci kër gi Seigne Babacar ne ko deug deug man nga ko denc ci deret akuk bok waye da nga amul cianam cianam gor ga merni Seigne Babacar de lu ne dana mako wax mu ni ko aha kay dakuma la cianam nga amul ki jawratul kamal mo koy san junni du ko san da nga defene nak bu fekke defe nga dina junni ci sa pos mok jawratul kamal ya mu ni ko ñewal xamna ni rusati nga ñaan tariika bi bayyi li nga nek du matal wala reet bo defé nak mo ci sof boy bo nga ñew fi boko ñaané boko jangé bi khayri iznin ngani allahumma salli wa sallim ala in rahmat rabbani ti bani salatan tu arifuna biha iyyahu wallahi bu saruratul mamay la ki nga may ñaan wa bu len way de salatul fatiha wer deful lu melni ko mom de magal len ko lu ngeen massa man te bu len ko chaxane billahi lati ma yalla ni fala ta'lamu nafsun mun la min al anbiya wala min al mursalin la min du jab wala kenn ko xamni ki xamal na la lima denc ci wi melo waw alhaji malik nak téméré at ak ñent bi mu taxawé arafat légui waw téméré at ak légui bi mu taxawé arafat légui lolu ci mission ku mu xaj kudul cheikh tidiane ak rasulullah ndax yonenti ku ci faatu yalla lem say carnet alhaji malik nak la la ni waxuma la de bi mu joxé tariika bi waye bi mu joggé makkah légui téméré at ak ñent la am setal li genn ci gemmi ju nit ni ci l'istighfar salatu ala nabi la ilaha illallah ñu rabb ci wa inna fi askari si tariqa l'ismil kabir al'azam sharif waaw wa min sawabi l'ismi azam al'kabir hafun li kulli wahidin jalal kabir ajal yanalona min al'askari al'aliyati duna ma inkari ha ma lam yanal akabir al'aqtabi al'arifin al'kumal al'ahbabi yuhtihi ma alayhi al'ihsani wa hum ruqudun ismu la ilaha samul kabir dañ ko neub sa ci gën ci aljuma dañ ko neub laylatul qadr dañ ko neub salatul ustad dañ ko neub ci bir salawatul khams dañu fa salatul bi nga xamni kenn duko bind ci kayit yalla rek ko xam diko roof ci deun rabb ko ci bir salatul fatiha ku koy sikkar yaangi sikkar ismu la ilaha samul kenn du bind ci kayit neena cheikh sidi amati yaan sa talibi nañu wattu lorante wu lorante ku ci lor kenn lor nga ma maangi am ben lettre bo xamni bi waaw dossier la ci magni la joge waaw ci magni la joge ci Sidiadj Malik lettre bobule gor gi sa baxaw fal ci mbo xaddami magi la bokko nek gengi new nekko na zahid ku dedd won bëkk neeku mawdo buñuy wax nakissar sama papa neena mawdo bëkk neek bëgg na lool ku muy tejj waye neena neexul wona bëkk neeku
sama papa mako wax mu ne mawdo neexula bëkk neegu ndax neena waxtu yi juroom wu ci mawdo jiteewul teewé ko te bis bu ne midi neena 9h lay jangale ba midi neena bëkk neegu dafa bëkk muy tej waaw fi bu ne nak loolu nañ koy watonté général yaangi ci biir général yaangi ci biir tarixa bi dé waaw bu rombu alhaji mbay rek mu nek ci daara ji rek han yaru ci kanamu ñom serigne mbay ak mawdo rek ah ëpp na def dé naki sar bobule nek ci buntu neegu mawdo gor gi sa baxaw ñew mu manki ko manki gu metti mu genn dem ñu yoni ko mu dugg ci sey ladj mali genn tangor wi japp ko mu dajje ak mum ni ko naki dongo ci tariix daldi ñi pingi ngi rew naki tok tut rek baye sey ladj mali baye tariix mu dajje ak mom ci benn dekk di dox soxlam mu ni ko mangi ak lettre bi de mu ni ko gor gi sa baxaw fal muniko kokana muniko manana ci sa yow de li nga waxone deug la bayina tariixa bi bayina ci ladj mali way laquna fuma ken mun la dula ra muniko dedet baqiyatu khidmati shaykhika wallahi taala wal lettre bi li nga leggelon ci ladj mali mo dess waw ñu tek ca biir bu neew nakki neek tak ci kawam ba jeex tak ñu gilli ko fek amul keriñ amul diw fasara ramadan lepp di lu gel tariixa bi kuko japp bayiko ken mun la la Seyd El Hadj Malick nak lala ni ci ñaar rek la xaj ci gannaaw Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Jerif muni fa ya ayu ya qayyum ya Allah rabbana ilayka tawassalna magni ne dafa wax ni deug la de wa intutu tahtadu muni te deug yel ci Allah Muhammad ci bu japp mo ci ag waye Cheikh limuy bax bax agu ci Cheikh lay roy yent Allah Muhammad lay top suma demone nak ba gis fu Cheikh wute ak alcorane sama xel khalatul tuddu deru Cheikh waye sama xel khalatuli top ko ci lolé da xawma lutax muni fat nak cheikh yeyma alquran yeyma wa in tuti ta do fuma koy tek han cheikh ni isa samitum an shay'an fatinu bi mizanit tariat motax ci ladj malik radiyallahu anhu gis nga ci dal bopam batay han ya nga deg ci dal bopam ci kifayatu rahibina radiyallahu ta'ala anhu muni jaaduwul ci ñun kenn nek min ahli tariqati ata yakuna aliman bi shari'ati almutahhirati mujmaliha wa mufsidaha wa nasiqaha wa mansukhaha wa khasi'a wa amiha muni wa man ja'ila ukman wahidan saqata an darajati rijali setal mawdo ni muy dalé bopam setal ki yow liñu lay yakare ngay wax ni waw muni nga watandiko waw aw man lam yakun ku melawul ala asil awsa neena nang ko wacc dem ca tel nang ko wacc dem ca tel ndax neena mi ngi lay sank waw radiyallahu anhu Cheikh Al-Hadj Malick muni fa ya ayu ya qayyum ya allah rabbana ilayka dong tawassalna bi khairil bariyat li ci dess nak nitu yalla yeb kep kuma ci ormal ku ne rek orma ji nga jox alquran ma xamni yalla du weddi alquran muk waw yalla du weddi alquran mukk te kenn ku ne sa kilifteef la ni sa kaddu ñor na la ci yalla nak bimu lotissé alquran la la ni bimu lotissé l'islam alquran la ko borno waaw ni alquran la ko borno ba mu daj kep ni walaw yi waqitu la wa nafa bi zulmihi ma tarak alayha walaw yi waqitu la wa nafa bima kasabo ma tarak alayha gisam se alhadj mbay si ladj malik dafa meuna jangale xam nga sire bimu aksi ci abdul muttalib mawdo jangale na ci yang mu reey waw dafa ni abdul muttalib bi mu ci accé waw gannaaw abra bamu démé ba dem motax gentulu for la waw gentulu for la dafa gent wax ko ben firikatu gent muni ko da nga jur wala ñu jural la ku ñepp di top ci deug lu goor bi wax muni waxat tasaw waja khalu ba'du fatimatin tashamalat bi abil adi waw ndax mom la jur muni dedet wa arisun wa subayrun hamsatun wa abu lahbin abu talib al akmami muqawimun ma'a dirar abbas wa abdul ka'bah al ajl wa asfu ajlin wa khaydaqin yuqalu kama qad jaa fi qusam isqatu ba'dihi lo rek la jur abdul muttalib bi mun dede arwa umaymatu bayda atika safiyatun baratun amatu badritimi wa kulluhunna shaqiqatun li walidihi ila safiyata wusta talib mun nak islamul ula bihi qulfun ka'atiha amma safiyatu haqqan min sabi salami
Mustapha juroom benn badjal la am juroom yepp nga safara ha wa harisul ha legi nak wa am satun suma abbasun bay tax ñooñu rek ci tu ki ci fatara la de waye dem na ca bammel ba yeeko waaw yeeko ye sayyidatuna fatima fum buñu bok ci ummatu muhammad gor gi ne hakasu yoti wu naylal mahdinayn najatan la tuhil khawlahu wallahu sul karami li anna rabbaka ma bil aqi muttasifun amma abu la'bi nak tabban ajaba lisa tabbat yada nazalat mom daf ci gëna ñakki teggin ñom ñepp wéddi waye dafa jéggi dayo té tribunal bu né néna la déli lay atti mu xass mu wéddi yalla manki sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam té kat gis nga soxna soxu muy denc ci sunu walu kër mi ngi melna ummu khairim serigne mansour simi wa ummu jamil bété quraysh la wa mi ngi melna nañ koy waxé ci ummu khairim serigne mansour simi kuy bayam serigne mansour kuy bayam sayyidi abubakar si ibn al-hazm ali kuy ndey ummu fatimatu bintu rasul bintu al-haj muhammad al-mansour ibn al-hazm ali ku koy den ci mansour ibn al-haj abdul aziz ibn al-hazm non la ummu jamil me mu dan fap nak niñ ko meuna tudde moy kilifa jigen dir yank di wekkat ay deg diko def ci ay asset diko bolé ak soufat beñ diko def ci fiyan ci bi di dem motax gis nga tudduñu sax turu asap ko dañu ni amma abu labin mawdani tabban ajaba lisa tabbat yada nasalat ma sala sadim waaw utaybatun utbatun kana qad ihtawaya raqayatan um kulzumin min an-nujum waaw waaw mu daldi dik ba tabat yada wacce foore yaangi ni betay ben ay wacce gul man so wal ben ma nga safara rek ben tuture yaangi ni kenn gitu ci ay bako man so xal ni tabat yada man soxna dede ci bir lolu fa tabarakallahu asalul khaliqin mu dem ci kar rasulullahi fabraq ya um kulsum ñew denc noko utay bok utba setal denc mbokum rasulullahi jurok mom ñaari dom yu gor dem gorom le yonent bi ñaar ñu dile tibal ndabi gorom yonent bi yalla tasayya waaw ba tabat yada abbe wacce dafa dik ni len rasi warasukuma haram illam tufariha bintay muhammad sallallahu alaihi wasallam bu ngeen waccul ñaari jank yi mustafa jur tañu rafet lol neex len ngeen neex len utay ba gën ci garaw mom itam daldi dik ni mustafa waccina sa diine waccina sa dom muniko jazakallahu bil fakhmi mu dem rebbi ben gaynde xol ni jeug toko muni jarul jawar bi ci makka janna mako manatula deranse mu dor ko mu xat tabat yada abida abin wa tabama ani anu malo yalla ni mu ñak ci kilifa ni mu bare caractère du wuté ak alquran mu billahi ni ñi dañu lek ba suuti wax li neex rek waye bu ëlëk radji mali ga woor mo woor bi yolewul dara li ci dess lepp nak kenn xamul lu mu doon waman lam yakum bima antallahu ma kana muhammad aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah way xamone nañu ni dañu wote ak nubuwa ba'd rasulillah motax mu tekke wa khatimun nabiy wa kana la bi kulli shay'in alim su ko defee fa tabarakallah gor gogule han ba nge tej waxtan bi waw ma sa ko wax fi ci karamu mawdu dama gis ni alhaji mbay yalla ni mu ñak ni mu amé caractère setal yent yalla ibrahim alayhi salam raj mari ñooñu rek la tegg yent yalla ibrahim yalla tud nako fune waaw faman yarhabu an millati ibrahim illa man safiya nafsuhu wa laqad safaynahu fi dunya wa inna fi akhirati lamina salim it qala lahu rabbu asim qala asartu li rabbil alamin inna ibrahim kana ummatan lillahi khalifan wa lam anifan wa lam yakun min al mushrikin wa laqad atayna ibrahim rusulahu waskur fi kitabi ibrahim inna kana siddiqan it qala li abi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yub kitabi millati ibrahim anifan wa ma kana min al mushrikin maqam ibrahim wa man dakhalahu kana aminan ha inni ja'iluka linasi imaman muniko wa min suriyati muniko dem royna sa jëm aw dem koku wa inna setal koku mu dem ba santiat makka jur ishaqa jur ismaila meñni sayyiduna muhammad fofu la mawdu dalil khilaz zam bi serign bi jëm legi mu meñni ishaqa jar jur yaqoba jur fukki dom ak ñaar yusufa nek ci exceptionnel dib yonent waaw yabati waaw ñu ni nak legi waaw malaka la tamanna ala yusuf wa inna lahu lanasiyun waaw yusuf mi dal mom mo ndu gënal suñu bay yow lu la dal bay wolu wonu ci suñu kibi way bayiko absilu ma ana khadan yafta'i wa yara wa inna lahu la'afisuna mu bayil lon
ñu genn rek fess yi dal waaw ini raaytu ada asara kawkaban wa shamsa wal khamara raaytu li sajidina foko mana gise mana fen ñen wa alqu fi khayabati jub yaltaqitu ba'du sayari waaw bamu deme ba nek rajid wala wala khad atina ibrahim bamu deme ba nek rajid e saliha tejnek bi wa sabakhal baba wa khad al khamiso ñu jëkëlenté bu buntu ba wa alfa ya sayyida ala dal bab waaw ba sar wi jeex ci gattal wa alfa ya sayyida ala dal ma ja saw man ala de ber ali kaso ila rejuna mune ah ya rawadati nak wa sayyida sayyid bin ala in kana khamiso mu walbatiko niko jak niko ah wastaghfir li sambiki innaka kunti min al khatin wa khala niswatun fil madinati imraatul asif turawidu fatiha an nafsi ñu yedd ko lol mu invite jabari gouvernement bi yeb wa kharatu uruj alina mu genn ci ñom kenn ko na yak sa lox fala ma ra'aynu akbar na wa khatana aidi risim ba jeex yalla fal ko ane yakunu lol mul kalina wa nanu ahaqu bil mulki inna la safa wa alaykum bi lolou passé mu ñom wa fala ma dakhalu alayhi fa arafu mom lo munkiru mu nek ci misra han ñom ñu joge ci kanaan di def commerce dik fa arafu lo munkiru wala ma jaaso bi jaasim khala ituni bi akhin lakum min abikum ala tarawna an ya ufil kayla wa anna khayr mutin fa illam tatuni fala kayla lakum indi wala taqrabu ñu ñew mu eberse len bonopi fatwa al maliki def ko ci bir sen dab ya ñu dox tuti suma asana mu'azinu ayatu alayhi innakum la sariquna wa aqbalu alayhi ma sa tafidu na ñu naftu suwa al maliki wala man jaabi amul waaw talla alu tallahi laqad alimtu ma jina li nufsida fil ladhi wa ma kunna sariqin fama jasa man wujira fil alim la la wasala la wa fa bada bi ayyatim qabla wa akhi suma stakhra jamin wa khay akhi waaw waaw ñu genné ko ci wolbatiku ñu ni ko la ilaha illallah ya ayu al aziz inna law aban shaykhan kabiran faqut adana makano muni ma asallah legi ngeen bëgg ma def han homme de politique sama wara nek homme de droit la na khuf ila man wajata ma tana indo fala ma sayasu min khalisu najir khala kabiru mu alam ta'lam wa ñu dik ki day han im saraha fa saraha akhun law min khab muni ah fa atra yusuf kina fi wala midani len yeen dëgg ci politique de parti yépp andalo ñoom ñepp nek ben yann ko yalla def ba bir ma jeex tak fa la ma sayatu bi ñu xaram na yeen ñu yalla may jàng leen alalim tuma faatu bi sa bu tegg bu def ko ma ha la la ta go bi la ñaan gudd jàng alayna innahu man yattaqi wa yasbir fa inna la la yudiu ajra al muslimin jengari alhaji mbay xalo tallahi laqad asraka allah alayna wa in kunna la khatin mu leen la tasriba alaykum al yawm waye nak mbir mi na leer isabu bi khamisi asa fa alqu ala wajhi abiyati bazir wato ni nak bi alaykum ma yor leen ngeen baye ngeeg bi ak commerce bi am ngeen dom ju faru ba nopi dib yonent waaw bañu ñewé ci takusan ño ñewon wa jaaw abaaw ci ngon isaan yeb ko nak xaro ya bana tarak na yusuf enda mataina fa ko sibi bañu genné rek frontière bi rek muni la ajiduru ay yusuf law daan tufani do halu tallahi innaka la fi dhalikal khadim fala man jaal basiru alqa ala wati fartada basiran fek na ko gumba 30 ans ci bir lolu xam nga lan la ci djublo yalla djel nak alquran wu lem setal famu tonto won ibrahim ak garantie yu reey yi mu am ci alquran waw inni jaylu ko muniko wa min suriyati la yanaru muk ahadi zalimin abadan ha mu djel nak def ko muy saru lem wu fuk ak ñaar yu ab yonent jur ñu def ci seen mbokk dara lo rafet lo xamni dara rafetu ci muniko aksi nañu jotal nañu ku bi yole yaay bi yole way naxuñu kenn muni fala nasala nal musallina yeen maangi len di laaj ñu ko ya composer lepp nefep te dara umpula yow lañu jël te bayat muni wama kuna khaibin wala wasnu yawma isin al haqq huwa al qur'an faman saqulat mawasinu fulaika allatheena khasiru anfusahum fert nga sabab te yalla du weddi al qur'an waaw kérok lo tabax ci borno do fa fek dara jabar du passé ñenti gor julli du passé ñenti nak yalla du weddi al qur'an mukk neena ci lay atté ci nit ñi alhaji malik fofa la xol alhaji malik budul deug rasulullah du deug yalla du deug billahi la si la ilaha illa huwa ci ñooñu rek la alhaji malik xaj war nañ ko genné mass biñ koy duggal am fi morom tayit doyna seuk bay may ma tuti dess na seuk doyna seuk khalifa beegi fi waxuñu ko pour parlo waxuñu mu dam may ma tuti mag ni fi dajé won ak sayyid alhaji malik ñepp ba waye si alhaji malik dafa andul ak yalla ci chien ci sentiment sincérité la andek yalla wallahi alhaji abdul aziz ku andak yalla ci sentiment mon ko djou billahi la ilaha illa
dañ wax lu la neex rek ñu mag ñi bax nañ way ku ne ki nga jural gi bi kenn ku ci ne sédé nga ni Abdou Aziz Abdou Aziz doyna référence seuk ni Alhaji Malik ñepp baax waye yalla sopp na mu baaxal Alhaji Malik ke bir mbaxu magña mbax gu kenn agul nda fi mu ne jamono devaluation bi am ci 35 ans yi mu jor khilafa gi l'islam bi am ko Sénégal am ko tarixa yi am ko tarixa bi am ko keur yi am ko keur gi am ko république yi fi ne passé am ko yépp mu daagu ci dis gor di julli set wetti ci kanamu yalla Abdou Aziz kenn mënu ko jur kun Alhaji Malik ma ko wax Alhaji Malik nañu ko gënd ci bir mas gi mawdo amu fi naw bokku ci waaw sa motax cheikh sadou abi radiyallahu ta'ala anhu muni aya fa'ikhal akhrani deug wax bi malikou dari xam nga lu ci djuglu moy lu dawali station man am rek mawdo du wacc sunna waaw neena jamono mom nako bimu passé ak bi ñew yalla notal nako Alhaji Malik ba du ko tekkale sunna moy malikou dari madarisu fil ilmi khairul madaris wa awradu fi sikri mamidu ward japp len ci Alhaji Malik teroy billahi la ilaha illa allah doyna seuk serigne bi sa gam serigne babakar si radiyallahu anhu dana wax ni ku dog li ñetti tidiane khalifa serigne babakar si neena ku dog li ñetti tidiane garantie bi yent yalla muhammad jeelal cheikh tidiane khalifa ne ci secretul mawti ding ko gem neena fokk nga dog li ci koy nelaw ba faatu wala koy wax ci ak sagom ba faatu serigne babakar radiyallahu anhu bu ko masan wax muni ah sukurat nak gañi kumu engagé te dara ampesi ko di yalla takale sago waye jawratul kamal nga diko saxami di nganga ka ngepe ka fisi beta ka talal tang waw dedet war lanal khatma bi fihlin atalin wa sakratan ila juha kalwasani waw sona nafi dafa julli fajar andak jakaji julli fajar andak jakaji werde bonopi julli andak jakaji wasiba waw ni xale yi mu nekalon ay domam defaral len ba njegenay ñu defaral ko njegenay mu ni ni baxna faat on wallahi ni baxna lo dama xatma bi filin asalin seigne bawkar neena ko tobali ñetti tijani warul kurus gi motax mawda ni yallahu ya rabbi farsukhna lusumahuma illa almamati bi ikhlasin yengani nak lolu mo wax mina mbayil khaybi noy ilayka yengani fi la tiwawon gi mujji fi la tobu diine yeppi mujji wa kon nu man watante sunu ko nang teela tup gis nga fanere at yi li fi xew 51 legi ku ci massa bind ma nga mars sul ci lo defeni umpuna yalla lepp yalla dana ko teral